association des imams et ulama du Sénégal ak ligue des imams et prédicateurs du Sénégal ñaari association yi bokku ben bi yag na fi mok indépendance danaka ñoo mak ñoo massé danaka suñu mak yépp ci lañ bokkon imam yépp ci lañ bokkon donc dédé ñun bokku ñu won ñun bokku ñu won donc association bu yag la rahmatullahi alayhi imam maudou sile moko jité won gannaaw gi kiko mujjé jité moy al marhum alhadji mustapha gueye donc bu fi yag la benen bi moy suñu boss bi bobu 2010 ligue des imams et prédicateurs du Sénégal comme nima len ko waxé 2010 lañu ko créer liko jur moy xërem bi wad tabax fi ci mameli ñun xërem la lol fi ci mameli bimu ko amam koy tabax biñ joré maquette bi lañ gis né fofu xërem jekufa parce que su féké objet bu culturel la walu culture la culture rew day nuru wa rewma day nuru lañ gëm Sénégal li yalla dogal foko tuddu ci aduna bi nit ñi seen xel diiné lay daj kon soy def ben objet bu jëmmal Sénégal dafa wara saf diiné ñun japp nañu fofu jakk rek fa jekkon motax muy premier ñaarel bi moy daño gëmon né du priorité puisque boba biñuy tabax statue bi digënté Tengueye ak Dakar 30 km 3 heures de temps la ko auto yi doon def ndax yoonu bon lo ma sa gagner bo ñëwé Tengueye rek perte ko ñu japp né réew mu toll fofu nga xamné national 1 30 km da nga def 3 heures de temps pour dox ko bayyi fa yoon woowu di tabax kërëm buñu né 14 milliards lañ ci def ñun pour ñu lool doon ton priorité ñu def ci ay khutba borom réew mi boba dégg ko bimu démé di sét fu liggéey bi tollu bimu génné mune dégg na sama affaire bi amna imam ñukoy dingat mais wax nañ ma ni imam yoyu xamuñ tous buñ xamoon dara duñ ci wax man amna yenen imam yo xamné bu len né xey ñu ñew ñu def débat ñu won len né dagan na ci loolu mu naqariñu lool ndax ñaar jël na suñ xaaliss tabaxé ko xërem ñaar xass né suñu kilifa té ñun japp nañ la lool mom même mom sa amu ci intérêt parce que imam yi bu sen der yakko dekk bi tass ndax ko xamne bo jaxlé mom ngay wo mu dalal nit so dé ba ken falétu ko yow sax tu n'es pas en sécurité ñu né kon ñu dajé aéroport waxtané ko ba ag ci conclusion né so gisé lolu mu man ko parce que imam yi ñoo matul imam su imam yi matone ay imam du len ñëmé wax lolu ci lolu lañ wax né pour imam mat imam dafa am ñetti charte charte bu ñëk moy imam day jang ndax ko xamne lu xew ñu laaj lu ci sharia wax bu dara xewé te jangulo sharia do nga am problème imam day yegg li xew te diko yegg nim xewé ndax ko xamne lu xew ñu laaj la lu ci sharia wax bu dara xewé yegguloko wala nga yegge ko num xewul do ci waxe la nga jum ñettel bi moy imam day am fitu wax deet am fitu wax waw te lool yep nak wétay da koy wañi ñu ne kon nañ dajalé maximum des imams li motax ñewu ñoon pour yok limi imam yi deug la sénégalais ku bëgg association la motax parti dem ci ay 200 300 association islamique xamul ñu toll waye ñun bëgg yok limu imam yi taxulon su fekkone li ñu metti ñi association bi defal nako kon duñ jam ben ñaar bi ci mujj moy suñu gisinu politique bokut kérok biñu dajé ak njitu réew mi ci veyu tabaski ñun ñaar ñëpp ñu présenté wu ñom kalen téwalon ba muy présenté daf né ñun association bo lañ bo xamni nguur lañuy andal lool lañ wax ñu né ñom association lañ bo xamni nguur lañ and ñun biñ ñu laajé ñu né ko ñun suñu and ak nguur c'est conditionnel bu nguur jubé dañ ko naan jub nga bu dëngé ñu né ko dédé bu insisté